يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكي وعلى آله وأصحابه الرضوان والتمكين mbokk yi ñu jàkkaarloo ngeen di safoo seen bii di Xam Sa Diine TV leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na yàlla boole defal jàmm yal na yàlla nangu suñuy koor yal na yàlla nangu suñu mboolem ibaadaat te ful ko mbokk yi mu mel ni ñu ngi ci weeru sell wi di weeru koor mu mel ni ki weer wi mu ngi xëcc di jeex ndax comme ni ko Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam séddale woon waxoon ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar da ko séddale woon ci ñetti fukk mu ne fukk yu jëkk yi yërmande la yàlla da ci yërëm jaamam yi kon fukk yu jëkk yi li ci jaam di war a sonn rek mooy sàkku yërmande yàlla waaye wa awsatuhu maghfira nee na fukki fan yi ci digg bi te mooy fukki fan yi ñu toll ak njéggal la kon ba keroog ngay am ñaar fukki fan yi yépp nee na ak njéggal la kon jaam bi war na ci góorgóorlu ci ñaan yàlla subhaanahu wa taala ak njéggal waaye mu ne wa aaxiruhu itqun minan naar fukki fan ya mujj nag ak goreel la ca safara fukki fan yooya bés bu teg yàlla dana ca goreel ci guddi bu nekk ëpp limb bu bare boo xam ne safara ñeel na leen nag muy weeroo xam ne weeru sàkku tuyaaba la ci fan yépp moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne perte na ñu ne ko kan mu ne këcc jëkk mooy ki nga xamante ni dund na ak ñaari way juróom ba ñu xëy wan ko ginnaaw ci liggéeyul ci ñoom lu ko may àjjana kooku moom perte na ñu ne ko ak kan mu ne ki nga xamante ni weeru koor fekk na ko fi ba mu jeex te liggéeyu ci lu mën a tax ñu jéggal ko ay bàkkaaram kooku itam perte na ñu ne ko ak kan mu ne ki nga xam ne tudd nañu ma ci kanamam te waxul sallallahu alayhi wa sallam kooku itam perte na kon mbokk yi nga jànge ci ne ndekete weeru koor képp ku yàlla dogal mu fekk la fi rek war ngaa góorgóorlu ba jéggal la ci say bàkkaar loolu nag li la koy may nga fexe ba bëccëg yi nga di ko dundal ci lépp lu baax waaye guddi yi nga di ko dundal ci lépp lu baax moo xam da ngay dem di teewee jataayi xam-xam yi moo xam da ngay góorgóorlu ci say waajur moo xam jigéen la muy góorgóorlu ci borom këram moo xam sax da ngaa faj sa aajoy bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man xadara majlis al ilmi fi ramadan kataballahu lahu bi kulli xadamin ibadata sanati nee na képp koo xam ne teewe nga jataayu xam-xam ci weeru koor yàlla dana la bindal ci jéego boo seet jëm ca jataay ba yàlla dana la bindal jaamu yàlla at bu ñu nangu waaye booy ñib si itam jéego boo seet wax di dellu sa kër yàlla dina la bindal jaamu yàlla at bu ñu nangu kon mbokk yi jataayu xam-xam yi mooy xalqatul almiya ci ramadan am solo lool moo xam na ngaa dem ci conférence yi moo xam na ngaa dem fi ñuy tafsir alquran moo xam na ngaa dem ca jàkka ji ngir julli ji fa dégluwaale waxtaan wa ñuy waxtaan ca naafila ga waaye daal jataay yooyu yëpp boo ci teew rek nee na da ngay am jaamu yàlla at bu ñu nangu ci jéego boo set mu ne wa man daawama alal jamaati aataahu llahu fi kulli rakatin madinatan tamla'u min ni'amillah nee na képp koo xamante ni nii nekk nga ci mbooloo di fa julli nee na rakaa boo julli yàlla dana la ca may ëpp dëkk boo xam ne dafay fees dell ak ay xéewal waxul kër waaye ëpp dëkk la wax ci rakaa boo julli ci mbooloo kon mbokk yi
julli ci mbooloo mës naa baax waaye nag dafa rawati ci weer wii di weeru koo mosu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu cay soññi sax ba mu wax ne ataakum shahru ramadan shahrun asimun man ada fihi faridatan ka man ada sab'ina farida fii ma siwa ku ci joxe benn farata mel nga ni ku joxe juróom-ñaar fukki farata ci weneen weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne julli nga ci mbooloo rakka boo ci julli rek yàlla dina la jox ab dëkk la wax boo xam ne day fees dell ak xéewal ci àjjana la koy jox itam bu doon fii ñu ne dana la jox benn villa boo xamante ne nii dañ koy immeuble bi nekk kër waaye mën naa nekk quartier waaye mën na nekk sax ab dëkk boo xam ne lépp dañ koy tabax immeuble mën na nekk cité itam loolu yaa ngi koy am ci rakkaan bu ne mu ne wa man barra walidayhi fi ramadan yanaalu nasratallahi ilayhi bi rahma ne na képp koo xam ne góor-góorlu nga ci sa ñaari waajur nga baaxe leen ci weeru ko yàlla dana la xool bëtu yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee man maa lay garantir sa àjjana kon mbokk yi nga gis ne kon baaxe waajur mës naa am solo waaye rawatina ci weeru ko ndax waajur la ci yàlla digle woon rek wa qadaa rabbuka an laa taabuda illaa iyyaahu waaye wa bil waalidayni ihsaana yàlla xas na dogal ne deetee suñ jaamu kenn ku dul moom ndax moom rek mooy yoo jaamu moom rek la ñu war a jaamu waaye nag na nga rafetal jëm ci sa ñaari waajur rawatina bu ñu demee nag ba màgget wala taqul lahumaa uffin wala tanharhumaa ñu ne bu leen wax mbas mukk wala cam bu leen gëj mukk wax fit lahumaa janaaha zulli min rahma na nga oyofal sa mbag ci seen kanam ndax mënoo kawe mënoo am place ba kawe leen mënoo nekk kilifa itam ba yilif leen mënoo am ndombool tànk itam ba yëkkati ci seen kanam kon nag nee na nga suufe dañ koy wax ñoom wax ju nooy waxul lahumaa xawlan kariman aw xawlan layyinan da ngay wax ñoom wax ju nooy wax ju tedd ndax say way juufe lépp loo xamante ne nii mën nga ko ci ak mbaax seen diggante rek nañ ca góorgóorlu def waaye nag rawatina ci weer wii di weeru koor ndax yonent bi nee na képp ku baaxe say waajur ci weeru koor ba ñu gërëm la nee na yàlla dana la xool bëtu yërmande yonent bi nee na man maa lay garantir sa àjjana mu ne ayuma imraatin talabat rida zawjaha fi ramadan ila walaha sawaabu maryama wa asiyatu bintu masaahib nee na bépp jigéen boo xam ne góorgóorlu nga ci weeru koor ba am ci sa ngërëmal borom kër nee na da nga am yool bu toll ni yoolu Maryam da nga am yool bu toll ni yoolu Asiyatu bintu Masaahib moo jabaru Firaaw kon soxna itam buntu occasion ubbeeku na ngir ñu am lu baax jaare ko ci seeni borom kër kon yow mi nga xam ne soxna nga góorgóorlu nga ci ndoggu li masha Allah teel na mel na na mu war a mel tege nga ko na nga ko war a teg nga ko jotaa ba nga ko war a teg masha Allah te sonnaloo ci borom kër ga laaj ko ba mu sonn mu daal di xéewlu kontaan ci yow gërëm la nee na da nga am yool bu toll ni yoolu Maryam da nga am yool bu toll ni yoolu Asiyatu bintu Masaahib nag soxna si yow mi nekk ci waañu wax wi metti na lool ndax woor ba pare 15 heures nga jóg ne ca waañ ba ne ca ndogg la nekk ba 19 heures ngay door a pare wala 18 heures ak commencé nag ne ci wàllu ndogg bi commencé lal teg ak taaj ak yépp nga nekk ci ba ñu naafi la ba pare nga door a nekk ci lale joxem ndog loolu lu mettee metti la waaye nag yiw ba ca jigéen mën a amee bu fekkente ne góorgóorlu na ci ba borom kër ga dégg muy yiwu Maryam ba te xoola soxna Maryam yiwu rëy wa mu am ba yàlla di ko teg ci alxuraan wa Maryam ibnatu Imraan allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa wa sadaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabiha wa kaanat min al-qaanitiin yàlla ba muy dóor misaal ci jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo gëm Maryam la ca jël mi nga xam ne moom dafa wattu boppam ba yàlla ñëw may ko doomam jëm ko may mooy Isa ci ëff goo xam ne yàlla digal ne Jibril mu ëff ko ca wetu càmmoñam waaye mu dëggal téere boroomam góorgóorlu ci jaamu yàlla bokk ci ñi nga xamante ni ñiy topp yàlla ba yàlla may ko lool waaye xoolal Asiyatu bintu Masaahib jabaru Firawna la
Firawna nekk koo xam ne moo gën a bon ci àdduna waaye nag teewul soxnaam ne ci suufam nekk jigéen ju baax jigéen ji góorgóorlu di sàkk lu baax di ko wut ay wax naa rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najini min firawna wa amalihi wa najini min qawmi zalimin yàlla maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma kër ci àjjana te nga musal ma ci firawna ak mbonnam bi te nga musal ma ci képp koo xamante ne ni tooñkat la képp koo xamante ne ni day yàq te gis nga yàlla daal di koy tontu daal di koy may kër ci àjjana kon ñooñu seen yiw bari na rëy na waaye jigéen yi sàkku ngërëmal borom këram ci weeru koor am na yiwu toll noonu nag wa man xadaa xaajata aqiihi fi ramadan xadaa laahu lahu alfa xaajaati nee na képp koo xam ne faj nga sa aajo yu mbokk ci weeru koor bu ëllëgee yàlla dana fajal junniy aajo yoo xam ne mënoo ca dara te itam amoo ca kenn yaakaar ku dul yàlla bu ëllëgee nag yàlla dana sukkandiku ci ni nga fajale woon sa mbokk aajo ci weeru koor yàlla fajale junniy aajo yooyu nga xam ne yitte woon danaa mbokk yi weer a ngi noonu weer woo xam ne weeru profitoor ci lépp lu baax bul xeeb dara lu baax bul bàyyi bu romb loo mën rek defal yàlla dana ko nangu dana ko ful te bu ëllëgee mën na laa may àjjana mën na laa musal itam fii ci àdduna kon mbokk yi egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jëm ci yàlla la lu ci dëgg mata def doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني